Serigne Khadim macha allah taala kii bi am na solo trop nuyoo bi am solo bu defee Serigne Ahmadou Bamba ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la dalal ci suñu jotaay bi xam naa suñu laaj bu njëkk rek mooy Serigne Ahmadou Xelcom gi naka ngeen ko waajee ba yàlla dogal tey réussite bi am ci incha allah. ok jërëjëf laaj nga laaj bu am solo muy Xelcom gi naka lañ ko waajalee ndeysaan Xelcom gi nag dañ ko waaju am solo muy mbooloo mu takku boole seeni fas-fas boole seen bëgg-bëgg boole seeni xalaat lépp nag muy liggéey bi réussir muy daayira Hifdil Amina ba dem ndax dañu naan mbooloo moom bu ñu àndee boole seen force boole seen xalaat xel yëpp doon benn bëgg-bëgg yëpp doon benn yaakaar naa lu ñu sumb mën nañ ko eggali te lu ñu sumb tamit dañ koy daan loolu moo waral Hifdil Amina ba dem am ay section bu si nekk wax dëgg yàlla xëy na bu ñu limee section yi dandul matal moo tax dañuy boole chaque section yëpp rek bu si nekk def sa kéem kantan ba li nga xam ne nii moom moo waral tey jotaay bi nga xam ne moom lañ fi liggéey si muy liggéeyu daara ji lépp daal di mucc ayib lépp tamit daal di réussir ndax wax dëgg yàlla réussir total lañ si am waaw ndax dajale mbooloo mi ñu toll fexe ba dara manqué wul lekk manqué wul naan manqué wul tëdd baax na am lépp daal jàpp ni na si daraja sëñ bi maam loolu rek tawfiix la goo xam ne ni daal mënu su ko misaal daal waaw lu tax loolu nag mooy dañoo boole suñu xalaat boole suñu force boole suñu lépp rek doon benn sëñ bi tamit kàttanal ñi ba lépp jàppandi noonu la demee incha allah. jërëjëf sëñ Ahmadou Bamba mu mel ni comme ni nga ko waxee sànq. mu mel ni daara ji am na ay section yu bëri ni nga ko waxee. yow nga nekk jëwriñ général. nan ngay def bay coordonné ñëpp nga xamante ni ñu ngi ci section yi. ngir ngeen mën a waajal Xelcom gi. da ngeen a bokk ci benn daara yoo xam ne jëwriñ yi nga fa bokkal nekk. wala groupe yëpp da nga faa bokk yow da nga faa bokk ngir mën a saytu liggéey bi wala liggéey bi da nga koo teg ci jëwriñ ju nekk rek di saytu nga doy loo jëwriñ boobu. ndeysaan jërëjëf suñu xarim maanaam liggéey boo koy ànd ak ay nit ku ne nga xam capacité am maanaam ngir ngeen doxal day yomb fi jotul nag dañuy doxin bu mucc ayib doxin bi yéeme mooy doxin bi mooy ku si nekk rek li nga xam ne section nga xam ne dañ la koo dénk dañ la koo bàyyi yow nga nekk fa jëwriñ ji di doxal comme nu jëwriñ daal ji loolu man sama liggéey sax dama naan si daal léegi bëri tut ndax mën naa na léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ section yi maanaam ñoom ñoo yore coordination bi yëpp ñoom ñooy coordonné maanaam man daanaka dañ may informé ak tamit bu ñu amee lu ñu war a dox ñu waxtaan si wala ma joxe ndigal la ñuy def maanaam loolu lépp lu ko waral nag mooy dañoo boole suñu force wax tamit doyloonte tey comme lu ngay wax noonu section bu dugg section bu si nekk di xam li ñuy waxtaan ak déedéet section bu si nekk jëwriñ ji laay wax ak rek doyloo ko jiital ko mu jiir section boobu noonu moom tamit lu mu si xam rek ñëw na ma lii ak lii kat wala lii ak lii lañ programme bu ko defee ñu mën a boole suñu xalaat ñun ñëpp mën a doxal loolu waral tey ñu daje fii lépp jàppandi waaw maanaam man moom mën naa ne sama liggéey sax léegi bëreetut liggéey bi lépp jëwriñ section yi ñoom ñoo koy doxal waaw wax dëgg yàlla ñu doon jàmbaar lool si liggéey bi ndax ku si nekk section bu si nekk da ngay fexe ba li nga xam ne nii sa mbooloo mun teg sa loxo fexe da nga leen jiite wan leen liggéey bi ni muy doxee ba pare tamit lépp nga xam ne lu sa war yow yaa siy jiitu ñu topp si gannaaw kon loolu ak cant la waaw ñun fi jotoon noonu la ñu doxee waaw dañoo nekk benn kuréel ba nga xam ne nii ku si nekk fu la teg rek dañ lay bàyyee nga doxal waaw comme ni nga ko mënee rek nga doxalee noonu incha allah. suñu laaj boobu ñu toog mooy jëlwaat ginnaaw tuuti rek ndax Fidyatun suñu Bamba moo ko fondateur la wala Fidyatun daa am ñu ko fondé mu ñoo ànd ak wala moom jëwriñ général bi daal moom xalaatoon daal xalaat bi ci yow la ñu wala waaw Fidyatun bi nag mën naa ne yàggut ndax Fidyatun bi bu ma juumul 2019 la woon bu ma juumut 2019 dañu ko sëñ bi tuddee woon sa bu saan waaye lu judd Fidyatun dañoo amoon benn fédération bu ñuy wax fédération soppee Serigne Saliou moom la ñu amoon fédération bi nag man maa ko créé woon ba ma ko créé toog rek comme ñëw xel xam ni am yëg-yëg liggéeyal sëñ bi ma ne pourquoi pas ñu créé benn fédération boo xam ni dañ ciy liggéeyal sëriñ bi yaatal ko nag waaw si la créé benn groupe WhatsApp tuddee ko fédération soppee Serigne Saliou Mbacké fédération boobu maa ngi ko créé woon 2016 man ko créé ma ne pourquoi pas tamit ñu yaatal ko si la jël idée bi partagé ko Facebook maanaam ñun boo xoolee Fidyatun nu ñuy doxee ku si nekk tey bokk ko sa morom fa nga nekk dañ ko bañ ko partagé ñii di joxe seen numéro ñu leen di ajouté ñii tamit di la woo téléphone ngeen waxtaan ak ñoom di leen ajouté noonu la ñuy def di def noonu ba am benn bloc
moo xam ne ñi dañoo dëkk Dakar ñi dëkk Linguère ñi dëkk Touba ñi dëkk Mbour ñi dëkk feneen ak feneen noonu lañu réussir émission boobu ba ñu départ di doxal 2016 ba 2019 si fédération bi bañ demee nag lañu suñu seex laaj ndax am ngeen tur ñu ne ko ñun de dañoo tuddee woon suñu bopp fédération soppee Serigne Saliou si lay laaj enveloppe bi nga xam ne nii moom lañ jëloon jox ko addiya pour ziare ko mu jël ko génne addiya ji laaj bindukaay daal di si bind fi jëloon amina bi rabbihim ne tuddee naa leen ko waaw moom mooy jox tur boobu noonu depuis boobu ba léegi nag si la tur bi di dox di law ma continué waat jëwriñ ji ma nekkoon jëwriñu fédération ba ma continué waat nekkaat jëwriñu fi jëtoon waaw mais liggéey bi yàlla dafa dogal nag suñ jëmm yu xeeb yi si la ko jaarale ba ñu créé ko ba tey lépp mën a agsi fi mu agsi nii waaye lépp rek ak sant la ak ndimbal sëñ bi xëy na maam ñoo si gën a tuuti pour ñu mën a doxal liggéey bi waaye xëy na lu war a jaar sa loxo moom fa ala kulli aalen fa mu jaar sa loxo waaye noonu waaye suñ jëmm yi wax dëgg yàlla tuuti na si lool si jiite mbooloo rawatina nag di ko xalaat waaw waaye noonu la demee wax dëgg yàlla xam ne mooy jëwriñ général comme ni ñu doon ko waxee macha allah kàddu yi am na solo xam naa kon damay jaar ci sëñ Abdourahmane tim mi nga xam ne mooy jëwriñ fee nga xam ne mooy Touba Linguère boo defee incha allah moom tamit sama laaj bu njëkk rek sëñ Abdourahmane mooy lan ngeen sosoo woon ci waaw jërëjëf jëwriñ dañuy amaat mbégte rek ak tawfeex rek comme ni nga xamaa rek di teewaat fii maanaam Xelcom nag luñ sosoon ñun waa Linguère mooy maanaam lépp loo xam ne jëm si wàllum légume rek ñun waa Linguère sosoo woon ba ci mat ak leneen loo xamante ne xewal goo xam ne suñu borom jëlee na ko rek ñu dolli ak si bés bi ndax moom ñun du yam rek su ne mat lañ war a indi ak wàllum légume bi rek yam si déedéet suñu amee ceeb bi dañuy indi diw dañuy indi waaw ndax maanaam am mbir daal li nga xam ne yombul waaw rawatina am mbooloo te pas-pas yi bokku di yam waaye lu baax moom lépp loo ko defee suñu borom da si jàppale waaw rawatina sëñ liggéeyal sëñ Tuubaa nag ndax sëñ Tuubaa moom kenn du ko liggéeyal mukk maa nga am leen loo ragal ndax boo liggéey Tuubaa ragal rek bàyyil waaye comme ni nga ñun dañuy def di réussir yaakaar ñun la fekk ñun si dara lépp sëñ bi la waaw waaye nag nan fexe rek buñ si naagu buñ ci yëg suñu bopp gis suñu bopp ndax buñ demee rek ba gis suñu bopp rek sëñ bi génn ba ñu si waaw waaye lépp li ñu def rek nañ ko def jaayante ma sëkk ànd koog taalibe waaw lépp nag ak awef tamit ak yërmande ma sëkk tamit ndax ñun noonu doxee ndax bu Xelcom ñëwee doo gis mukk ñu ne yow defal lii waaw xam nga Xelcom métti na lool maanaam oto yi ngay jëlee yëpp waaye lépp rek sant yàlla bu baax ndax chaque année bu ñëwee rek day réussir waaw loolu moom dañ sant yàlla bu baax a baax waaw. waaw xam nga maanaam section bi nekk am na groupe waaw xam nga maanaam nekku ne groupe bu mag bi rek la wala groupe boo xam ne da nga ko créé pour entre ñun jëwriñ ñi kese ndax bu Xelcom jubsee bu waxtaanee si groupe mag bu noppi dañuy dugg si groupe bi ñun jëwriñ ñi léegi ñu daal di yëglu na jërëm bi nekk ndax la nga daan def daaw moo nga yaa ngi si ren ba léegi wala nekkoo si bu dee ku nekk yëglu dama fu ma nekkoon daaw ba léegi maa ngi si noonu la nga defee bu nga defee nag ba noppi nag ñu jël kii audio yooyu transféré ko si groupe section bu Linguère leen ren ka luñ jante woon daaw lan bëgg jante waa ren waaye ren nag bu ñu sañoon nag maanaam luñ defoon daaw benn dañ koy fexe doublé waaw ndax murid moom noonu war a taxawee murid moom bu defee at mi benn defaat benn boobu kese xamal ne doxaloo waaye murid lépp looy def boo defee at mi benn ëllëg nga def 1,50 xamal na doon nga as tuut waaye bu defee 100% nag xamal na yow mi yaa ngi yokkute waaw di ñaan chaque année nag yokkute yu kanam nun Linguère noonu la koy doxee nag waaye nag lépp da ci boole Pastef ko xam ni am mbir mu ngi ni àndee dana ko xam te ni suñu borom dag jële mu doon borom Pastef ba mbir mu dana dox sax gars yi tudd groupe bi yëpp fekk ne yàlla xam na ne kenn ni que moom mooy lépp waaw te yàlla daa dogal loolu am ci fii ci bu Linguère waaw daa am kenn xamante ne nii wala ay ñaar xam ni tey maanaam lépp ñoom la man mi li may jëriñ doon jëriñ ñoom lu ci mën barke Saliou Mbacke mënum sa xaaj ba waaw ndax Xelcom lu ci jëf man mi jëf ma ko ca loolu Xelcom jigéen ñi jëriñ yow xanaa de kii léegi lii la loo xalaat ma du garab ne léegi lii la boole koog ànd koog majaal bi ak luy suñu oto yi wër yëgle liggéey bi waaw loolu la dañ ci ànd ak ñoom boole koog yéen tamit xanaa émission yi ñuy def gars yi di émission yi jàll liggéey si Xelcom bi boole koog tamit laaj gars yi ne ku nekk loo mën a jaayante nga jaayante ko waaye duñ sas kenn dara ndax jamono toolaay jamono léegi neexul
te nit ñi bëri léegi maanaam seen pas-pas wérut waaw ndax xam nga ne nit tey mën a toog waxtaan mu neex rek mën a mën naa jox 50 000 waaw dem ba bis ba mën a la léegi lii moo tax dañ koy oyofal def si lépp ak yërmande waaye depuis boobu ba léegi nag yàlla ñu suturaal ba ñu ngi si am tawfeex ba am ci chaque année daal ñu ngi seen mbégte lañ ci gi daal waaw mosuñu xaka mosu jub duñu dee xaka ma ñëw naan ñu ren moom wax dëgg yàlla wàcc nan mosu am waaw la sant yàlla bu baax a baax nag waaw loolu moom tawfeex baax a baax ñu sant yàlla ndax Cheikh Abdourahmane day woote ay rencontre ci ay dimanche wala naan pour waa daayira bi dajee ngir ñu waxtaanee liggéey waaw rencontre daal nag pour dajee defuma ko waaye lépp ñu waxtaan rek groupe bi lañ toog waxtaan te section Linguère tamit maanaam am na ñoo xam ne dëkkun bi kii bi Linguère dëkkun fa waaw dëkkun bi Linguère waaw daanaka ñu toog jotaay tamit bëriwul daanaka maag jëriñ baam li ñuy toog yëpp ak ñeneen bëri maanaam bu fekk ñeneen di waaw jëriñ baam moom maag moom maanaam yàlla dañoo boole mu noppi boole ñu encore seen sali boole ñu encore waaw ndax maag moom dañoo dëkk bañ a xale lañ doon ànd ba yàlla dogal ñu doon ay mag tey waaw ñu bëgg moom mu gis ne man layu ndax man daayira mi Hifdhoul Rasoul bu ma bokk Linguère sëñ Saliou Mbacké moom tuddee woon 2003 boobu noonu ñu doon ak tuutànki ndaw waaw su ñu yoroon daayira ba mag ñi dem sëñ Saliou moo bind si loxoom ba comme ni ñu sëñ Saliou defalee noonu sëñ Saliou defalee kon loolu doon tawfeex baax ma sant nag sëñ Saliou baax nag ndax moom tuddee suñu daayira mi Hifdhoul Rasoul bu noppi ñëw doomam encore tuddee ñu ab tur kon ñun maanaam am nañ cër sëñ Saliou waaw moo tax moom sëñ Saliou lépp kii rek dañ ci bokk moo tax ba moom mi ba mu créé groupe bi jël sama numéro dugg ma ci biir dama dugg naa la si bi ci fondation bi boobu fondation la woon boobu sopp sëñ Saliou ba 2019 ba ne bu sant bi ñu àndoon ba sëñ bii di bind ñu sëñ doon toog nii jàkkaarloo sëñ bi nii sëñ bind ko bañ ci pare tamit dem nañ seen jiili ba mu sëñ bi di toog ñu jox ko nag sëñ bi de li ñu tuddee sëñ jiili wax ñu si soñ si lu bëri na yéen de sëñ bi sax na sax bu rëy ndax lii de bu ngeen xamoon da nga góor mu ne lii jamono yi yontu yàlla noo la woon waaw moo ko bindoon moom maanaam bind ko ay kii jox kii nii bind ko ndaw ñi ne lii tekk na ne lii mooy ay ndaw yu booloo maanaam fii li muy tekki ne lii mooy ay ndaw yu booloo fa séene jaamu seen borom kon loolu kawe na ba noppi tamit am na beneen jëriñ bokk ci daara ji mu jëriñ Ibrahima Diallo xaw ma dem ba kër sëñ Abdoulaye Diop Bisri jox ko affaire moom tamit mu wax ci lu bëree bëri ñu ci biir daara ji kon loolu tawhiid lu bëree la kon daal la ñuy wax rek maanaam section yëpp waaw nañ gën a góorgóorlu baax a baax fexe li daal dem ci kanam te lépp doon sëñ Tuubaa rek sëñ Saliou waaw loolu rek mooy solo si ak sa waaw yow de daa mel ni dama lay sant ndax toog bi maa ngi naan man de xanaa kon seede laa rek ci jotaay bi ndax mel na ne dal bi maa ngi fi soog a dal ren kon alhamdulilah dama siy seede waaye nag sama sëriñ daa am lu muy wax ci yoon wi daf ne yoon wi kàndang gi daa bëri kàndang mooy jigéen soxna suy dëbb ba ne kalang-kalang ne da ngay woote nit ñi ñëw duñ fa fekk dara waaye fii nag loolu dalu leen moom ndax jëwrin Mam Bamba mi seetlu naa ko ndax yàlla daf maa nattoo loolu nag ndax man daanaka ki may dund tax ndax maam Cheikh rek laay diir si nit man fii nag gis naa fi maam Cheikh gu doy sëkk gis naa fi ak taalibe moom mii le sëñ Cheikh Fall jëmm sëñ Modou Moustapha Fall waxoon sëñ Cheikh Fall jëmm ne ko bul doon jëwriñ ñu joxoñ ci jumaa ja moom mii doonul jëwriñ ñu joxoñ amaana su ne def leen lii daanaka day jiitu sax gaa yi ca jëf ja waaw section Linguère bi itam li tax ma dëkk far yàlla sant yàlla mooy maam Cheikh Fall moom itam taxañ googu noonu nga xam ne moom lañ sasoo si liggéey bi moom daana ko def si kër sëriñ bi kon mel na ne kon man moom seede rek kon laa mën si liggéey bi waaye kon comme ñu ngi ko waxee rek yëf yi moom mënut a yomb ndax lu ñu yootu moo jafe sëñ Amdi Modou mel na mii dañ koo siyaar mën nañu ndaw maanaam jullit ñu booloo di jaamu yàlla de loolu moo jik ak jullit rawatina nag suñ doonee ay ndaw te ñoom comme ni mu ko waxee rek tur wi rek lu muy wund doon nañ ay ndaw yoo xamante dañuy lootaabee comme ni ñu ko waxee rek di daje ci ay groupe WhatsApp ci gis nga rek ci réseaux sociaux yi wax na ne gis nga rek kon loolu rek day tegtale ay ndaw a ko bokk ndax ku ne xam na ne mag moom amul jotu nekk si ay Facebook ak di dugg si ay kii kon ay ndaw dong kon ñoo taxawal lu rëy lii te suñ paree ba def bilan bi da nga naan xanaa déedéet waaye loolu comme niñ ko waxee dañuy xam ne du ñun waaye sëñ bee waaw sëñ bi mooy def dalay woo ci mbir jox la ay jumtukaay yi nga koy defee bàyyi la ak sag bi nag ni ko maam Serigne Fall waxee woon waaye kon comme ni ma ko waxee rek dañuy seede rek soññaat suñu mbokki taalibe yi nga xamante ni man moom bis ni ki tey fii moom dal bi moom dootuñ ko bàyyi ndax neex na
loolu macha allah léegi nag di soññal suñu mbokk taalibe di wax ne sëñ Modou Aminta daan na wax ne lu ñu yor muy suñu wërsëg nañ ko jox sëriñ bi waaw nga xamante ni nee na lu ñu yor muy suñu alal tant que joxuñ ko sëriñ bi moomaguñu ko ndax nee na gisoo kenn ku faatu ñu ne nañ ko booleegi wërsëgam suulaale ko nee na kay dañ koy suuli ñëw daje ca kër ga te maanaam seddoo solgo wërsëgam bi kon li ñu yor muy suñu xam-xam muy suñu doole muy suñu alal nañ ko jox sëriñ bi muy door a doon suñu alal sëriñ jëwriñ Abdou mi it jar naa seede ndax ni mu ko waxee section Linguère bi moom it boole nag si majjal bi waaye ci semaine boobee daanaka talaata bii la waajuram bu góor wàcc waaye teewul mu taxawee dëj ba ñu ànd koog moom ba tey jii nii mu teew fii nii loolu lépp nag muy ak pas-pas bu mat a seede lool muy ak soñña it ci ñëpp nag di wax ne mbiri sëñ bi moom jarul wàcc amul wàcc waaw moom daanaka fu mu la fekk rek loo taj ba mën ngaa wuy si te wuy si googee ngay wuy si ñëw bi rek dama doon waxtaan ak benn jëwriñ mu ne ñàkk gee ñëw kay moo ñuy jaaxal waaye ku xas ba ñëw fii rek lépp loo fi fas sëñ Saliou moom xam nañ ko Xelcom waaw kon nag nañ sant yàlla bu baax a baax di leen di soññaat mbokki taalibe yi rek di wax ne lii daal du kàndañ comme ni ma ko waxee sànq kon nañ si góorgóorlu wax na xam ne moom mooy rawuwaay bi woote gi bëri na waaye lii moom lu wér la comme day lu wér nag nañ si doxin bu wér mooy que ni pas-pas bi nay wér di sell di gën a rafet ndax dama doon dem ci liggéey bi di dégg ay mag naan Xelcom de léegi neex na ndax daa mel ni lii fi am léegi ay jaay pom sax amu fi woon ma ne nag kon day gën a neex ndax Serigne Touba moom ay tànkam moom waaw ci kanam rek la jëm comme day gën a neex nag kenn du ko neexal nag ku dul ñun waaw kon nag nañ xam loolu te fas ko suñu xol te itam déwén incha allah di ñaan ñu daje fekk jàmm luñ ko jekku ren yàlla nañ ko gën a jekku déwén incha allah ñu amee ko nuñ ko bëggee sëriñ bi amee ko nu mu ko bëggee ndax moom su ko amee ni mu ko bëggee rek ñun suñu bëgg dugg na si bëggum sëriñ bi waaw ak sa ñu ngi leen jaajëfal bu baax. macha allah taala sëriñ Khadim Fall kaddu yi am na solo lool te kaddu yu soññee la jërëjëf yàlla fay la barki borom Tuubaa comme ni nga ko seedee ci ñaari ñii rek ndeysaan muy Sëriñ Abdourahmane Tine ak sëriñ Ahmadou Bamba Guèye te alxuraan day wax ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa maanaam booy seede ci nit dara na fekk loo xam la comme yaa dëkk ak ñoom nag war ngaa mën a seede ci ñoom te comme dëkk nga ak ñoom waaye loolu doyu la nga ne naa ñëw xool ñoom fa ñu daal ak la ñuy def nga ñëw nga seede ne amul kan rek kon tabarkàlla yàlla nañu yàlla gën a dool tawfeex damay dellu si waat ci sëñ Ahmadou Bamba est-ce que daara ji am na assemblée générale. waaw jërëjëf daara ji mos nañu am assemblée générale kër Sëñ Saliou wax dëgg yàlla daanaka boo xoolee fa lañ falee woon section yi jëloon section yu bëree bëri depuis boobu léegi nag maanaam yàlla dogalagul ñu dajewaat assemblée générale ñu ngi ko doon waajaat nag ci mois de janvier bi ñu jëm waaye jàppaguñu bés bi waaye mos nañu ko amal kër Sëñ Saliou waxtaan tënkoon ay règlement tënkoon fa ay charte yu ñu xam ne war nañu doxee xooloon fa tamit ay poste jëwrin ak ay topp jëwrin nag ak section yi nga xam ne ñoom ñooy jox liggéey seen poste yëpp fa lañ fa lay woon wax dëgg yàlla. ndax Sëñ Ahmadou Bamba section yi maanaam rencontre yi ñu daje yi ñu def. Sëñ Bamba léeg-léeg mu toog bu yàgg mu ne waa Dakar dañuy def rencontre dimanche. xaaral ma waaj dem ci. wala waa Mbour dañuy def rencontre xaaral ma waaj dem ci wala waa Touba nangam. Sëñ Bamba léeg-léeg mi ngi dem di seeti mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ànd ak liggéey. waaw loolu nag yàlla dogal na egguñ ci defaguñ ko ndax maanaam ñun dañu faral doxin bi ñu doxee mooy comme ni ko waxee sama njëlbéenu kàddu rek mooy jëwriñu section bu si nekk daanaka yow yaay représenté section bi yëpp tey bu waxtaan amee Touba muy section Touba maam ba Touba di war fa daje am li nga xam ne nii moom lañ amoon lépp dañ koy bàyyi si loxo jëwriñ ja ak topp jëwriñ ja ñoom ñooy coordonnateur réunion bi ñooy nekk di lijjanti li nga xam ne nii mooy wàllu xew li ñu fa def ak yëpp bu ñu paree nag daal di ñëw si groupe bi nga xam ne mooy groupe mag bi ñoom daal di fa joxe information ak li nga xam ne moom moo doon taxoon a daje maanaam daal dooleegu suñu biir daal moo tax ne maanaam ñun daanaka déplacement yu si bëree bëri dañ ko wàññil suñu bopp ngir ku si nekk rek fu nga nekk yow yaa fa représenté daara ji maanaam ñun doxin boobu la ñuy doxee waaw xëy na nag jamono yi doon ñëw ñu changé léeg-léeg comme li ngeen am programme waa Touba ñëw si loolu tamit day nekk lu am solo waaye dañoo xaw a sore bu nga xam ne ni bu réunion amee tey kenn am réunion dimanche da nga koy doxal keneen ki am aljuma comme ñun dimanche moo ëpp lu ñu am jot Touba aljuma tamit moo ëpp lu ñu am jot ku si nekk bés bu nga xam ne ni yow jàpp ne nga ngir am rek nga doxal sa programme boo ñëwee daal di rendre compte nit ñi tamit xam yow fan nga toll si liggéey ak nag nga siy doxee waaw doxin bu baax moom la ñuy doxee incha allah. ndax daara ji am na ay projets yoo xam ne fa la bëgg jëmale ay liggéey. waaw ndeysaan daara ji macha allah am na ay projets yu bëree mais xëy na nag comme que dafa nekk lu nga xam ne dañ koy togg te tàmbaleeguñ ko maanaam jublu gi mooy dañoo bëgg bàyyi ba waxtaan si ak fa def mbooloo mi yëpp rek
bu ko defee dinañ ko fesal baax a baax mais ñu séntu bu wér a wér que ne daara ji moom xëy na am na ay projet yu nekk si kanam yoo xam ne nii maam yéenam yëpp mooy matale ko incha allah te ñu ngi ñaan sëñ mu kàttanal ni ba lépp ñu matale ko si barke borom xel-xam gi incha allah. kon ñu ñëw ci suñu kàddu gi ñu jógee professeur ñu mbokk taale bi damay jox la vraiment rek ñu ñëw ci kàddu gi sa vraiment lan ngay wax mbokk yi taale bi ya nga xam ne yaa nga ñoom fee ca Touba Lengue lan nga leen di soññ ak lan nga leen di gën a joxal ñu jëm si sa waaw lu leen gën a kii rek maanaam di tàllal suñu loxo rek ñëpp rek di wax ne maanaam liggéey bi nag mi ngi nii moom waaw amul xaaral nag waaye am soññe ndax dañu loo xam ne nii ku ñëw fekk na si ku dem bañu si waaye ku ñëw tamit indi fa ay orma yu mu sakk yoo xam ne ak taalibe da nga ko fekk waaye ku ñëw nag wàññi leneen loo xam ne du taalibe moom ñu du mooy la waaw man moom saa su nekk loolu laay wax da waxe man am mbir ma ak nit man juróom ñi nga xam ne dëggu nañ parce que moom gënal saa fi nga xam ne dëgguwul doo xoolee section Linguère tamit maanaam daanaka loolu dañoo yàlla suñu borom da dogal loolu dal ñu section Linguère moo gën a néew mbooloo si section yëpp waaye teewul ne yàlla suma dogal na saa bu lépp léegi muy ndogu yi weer koor gi wala ziar bu amee wala xalkam bi wax dëgg yàlla lépp dañ koy matal ci kàttanu yàlla waaw loolu lépp engagement bu ma sëkk la waaye tamit nu nga waxee rek ay mbir andi mu ànd ba maanaam bokk gëm-gëm rek maanaam lépp lu yëngut rek day sotti incha allah waaw benn buñu sopp ñu gën a góorgóorlu ndax comme ni ko sëñ Xaadim waxee rek tey naanaam nee na nit moom bu ñëwee lu mu gis lay wax ndax maam Seer Fall lu ma waxoon rek gan bu neexee borom delsi te sëñ Xaadim nee dana ñëwaat waaw te sëñ Xaadim mi yàlla su borom daa dogal maam moom ñoo bokk kër ñoo yoroondoor benn kër yaayam ak sama papa ñoo bokk benn yaay waaw muy sama doomi bàjjan moom tamit ak taalibe la yëngu jigéen soor la nekk di jàng étudiant la waaye nii nga gisee nii la solo waaw kon moo naa génn yor benn melekaan waaw ndax bëri na kuy jógee si kër taalibe génn yor di koy ñu fekk foofu mooy comme ni koy taalif kat waxee rek bu ngeen jógee Dakar Touba dem mel ni waa Dakar dooni kooba kon moom loolu dalu ko xam na kër mu jógee ak taalibe la fa bàyyi ba mu demee Ziguinchor tamit ba mu ñëwee foofu dafa gën a yokkoo ndax man gis naa si moom gën a ak yokkute gu ma sëkk waaw maam Seer Fall lay dund waaw moo kon loolu tawfeex la te comme ni nga waxee rek maanaam lii yëpp lu war a yëg am ndax suñu waajur ba mu génne àdduna boobu léegi maa moom ñu nekk si liggéey yëpp ànd koog suñu mag yëpp waaye teewul ne ba ne ma kañ ndax da nga ne vendredi ma ne ko tey ngaa dem man du ma dem ma samedi ma ànd ak ma samedi ma jël horaire bi ñëw Touba ndax na ma conduire man boo demul du ma dem kon daal samedi rek ñu ànd kon ñu ñaar tey démul ba gani demee fajar gi ñu lañ fajar ñu ñëw kon loolu day woon ak Pastef te ñun ñaar ñu bokk lu yëngu muy seen Touba rek waaw ba suñu maam fa la ñu ko tooñe ba xam nga ne bu romb tax ma xool ñëw seen caayee rek waaw kon loolu tamit moom it da see bëgg sa maam daa ko na si loolu bu mu toog wax ne sant naa yàlla bu baax ba sama sët yi may ne kër gi yëpp ñëpp seen Touba rek moo la ñor waaw toxuñu naanuñu kon loolu sant yàlla baax a baax ba suñu waajur bi nga xamante ni moo gën a àdduna tamit waaw moom ak taalibe la ndax lu ñu doon taalibe moom moo ñu raw waaw moom seen Touba lay dund waaw ba keroog 2019 ba ñu ziare seen Cheikh fee Touba si këram nga may jokk dama ko woo téléphone nekk papa kat damaa bëggoon jokk seen Cheikh lu ma njëkk a wax barke Saliou Mbacké jur sax nga may woo ndax am nga kilifa ma sëkk seen Cheikh moom seen Saliou sotti la moo jokkoo après dafa maa woo téléphone ne ma Abdourahmane ab sëriñ nag boo ko amee da nga koy ne saa su ne te seen Cheikh kat nekku ne ab sëriñ la boo xam ne toog di xaar si taalibe bi ngay yónnee ak déedéet seen Cheikh du daan woo xool ci kenn dara waaye yoon la ngay dem di ko ziare di ko nemmeeku ab murit day fexe sëriñam xam ko waaw kon moom loolu waa na keroog ndax garab bañ ko taxawee sëñ Abdou Khadre astafurlah sëñ Fallu mu sëñ Khadre moom moo teew ñëw taxawee ko kon loolu gën ñooy soññaa ñun ñii xam na suñu waajur kat ab taalibe mu sëkk la kon ñu yoon ñu roy ko waaye di ñaan yàlla la section yëpp jëm ci kanam waaw ba comme ni nga waxee Ndiène Bamba rek ba rencontre générale ñu organiser ko waaw ndax loolu tamit da ci baax waaw ndax loolu day gën a génne image bi fii de Amadou Rabihim ñoo xam jàpp benn jour ndax rencontre ñu ngi ko ci defee 2018 da nga defee Kër Saliou la nga defee ba ñu fal jëwriñ ni waaw 2018 nga def boobu jàpp naa ko baax waaw loolu nag yoon lañ defaat ko ba xamante ni dañuy boole waat banqaas yëpp boo ko defee ñeen ñoo xamante ni mit gën nañu la gis daara ji ñu leen di gisaat si daara ji waaw ndax xam nga par 2 mois lañ daje wala xalkom wala ndooge weeru koor kon yoon la yenn saa ñi nemmeekonte waa Linguère waa Dakar ñëpp jaxasante waaw loolu da si am solo lool waaw di kiyaat amaan mbégte lool ci waa daara bi gis naa tamit boobu léegi waaw ñaan ñi def si daara ji bu ma ñëwee rek sànq gars yi naa ma jëri moom gars yi digaloon lan la mën ngaa toog waaye man leen comme commencé fa ne na xandeer moom demee si waar wàcc na waaw loolu moom duñu tee ñëw waaw dañuy ñëw rek gën a wanewaat suñu kóllëre si bi daara ji rek
waaw kon di ñaan yàlla dafa ñu dégg ak topp rek ba daa jëm gën a kawe si barke sëñ Saliou Mbacke. ok macha allah Abdourahmane xam naa ñu ngi ciy jaare waale di profité waale sax di la jaare waale sa waajur woo di ñaan yàlla ko yàlla dolli yërmande ak njéggal tey ñaanam yàgg ci sa loxo yow tamit maanaam comme fi mu tegoon tànkam rek comme ni nga ko waxee macha allah suñu xel dal na ci bu baax a baax yal na yàlla taxaw la sàmm la def la magum diine magum lislaam ci barke borom Tuubaa nga dund ba sut ko aw fan barke Xaadimu Rasuul